asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221 lu aju ci wàllum liste bi nga xamante ni kii di Aliou Cissé war na ko génnee fii léegi fan ci kanam ki nga xamante ni mooy Youssouf Sabaly yenn ci kayiti xibaar yi xamle nañu ne dina bokk ci liste boobu moom nag jamono yi mu ngi footballé fële nga xamante ne mooy ci Real Betis mu nekk joueur bu am solo sax boo xamante ni seetlu nañu ne bi mu jógee ci blessure ak léegi daanaka toujours mu ngi wane boppam melul ne sax ci gaañu la jóge moom Youssouf Sabaly te xam ngeen ne manqué woon na lool équipe nationale bu Sénégal ndax joueur la boo xam ne jamono yi ñuy am problème latéral gauche moom kii di Youssouf Sabaly mooy ki doon dépanné ci côté yooyu te daan def di nga maam performance yu am solo ci wàllu googu voilà jamono yi nag moom nekk na koo xam ne dinañ ko soxla lool ci côté droit bi ndax kii di Bouna Sarr comme ni ñu koy faral di waxee moom képp la ñu fi am kon Sabaly mii nga xam ne yenn ci kayiti xibaar ñu ngi xam ne dina bokk ci groupe loolu xibaar bu neex lay doon ñuy séntu fi léegi fan yi néew liste boobu génn ñuy gën ci xam lu leer ana kan ak kan ñoo war a bokk ci liste boobu ñu ngi koy xaar fi léegi fan yu néew ki nga xamante ni mooy Boubacar Camara bekk fële ca Olympique de Marseille moom itam kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne maanaam lu aju ci wàllum transfert am fële ca bitim réew ci yenn club yi nga xam ne ñu ngi koy topp comme Real Madrid Barcelone kayiti xibaar ñu ngi fasal ne jamono Atlético de Madrid mooy club bi nga xamante ni moo gën a jekk jamono yi taxawaay ci war ko signé. am na sax kayiti xibaar buy biral ne am na yenn ci ay accords yoo xam ne am na diggante joueur bi ak club boobu di Atlético de Madrid voilà ki nga xamante ne muy entraîneur ba di Diego Simeone moom dal dinay validé dégg nga maam dikku ki nga xamante ni mooy Boubacar Camara kon bu fekkante ne xibaar bi lu wér la Boubacar Camara kon ñu ngi koy séentu foofu la ci Atlético de Madrid voilà bu saison bi jeexee ndax xam ngeen ne contrat am ak Olympique de Marseille daanaka jeex na kon foofu ci Espagne la ñu koy séentu moom kii di Boubacar Camara ndax club yi ëpp ñu koy topp nag ci Espagne la ñu féetee am na ay club ci Angleterre waaye comme ni ngeen ko xamee Real ak Barcelone ak Atlético de Madrid ñetti club yu mag lañu yoo xam ne ku ñu xëccool ku ne mën ngaa ñàkk waaye kayiti xibaar bi li mu fesal mooy Atlético de Madrid daal jamono yi moo gën a jekk taxawaay ci war a mën a dalal kii di Boubacar Camara te it moom nekk na joueur boo xam ne war na mën a jouer ci club boobu di Atlético de Madrid ndax joueur la boo xam ne dafa défensif te Atlético de Madrid ku ne xam na ne seen football moom dégg nga maam défensif la ñuy gën a yittewoo ko offensif voilà kon Boubacar Camara dina nekk joueur bu am solo bu fekkante ne dem na foofu la ci Atlético de Madrid. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci wàllum xibaar bi nga xamante ni dafa ñeel Chelsea football club xam nga ñoom jamono yi yëpp yéen a ngi doon dégg ne seen club bi dañu koy jaay kii di Roman Abramovich bi nga xam ne moom club bi mu ngi ko doon jaay waaye nag lu aju ci wàllum jaay moomu dañu koo dal di ajandi ndax kat nguuru Angleterre dañooy dal di teg loxo lépp loo xamante ni moom kii di Roman Abramovich am na ko foofu la ci Angleterre Chelsea football club maanaam ak lépp loo xam ne Chelsea am na ko moo xam ay bitik yi mooy jaayee ay bagaasu Chelsea football club moo xam lu aju ci wàllum ticket yi ñu jaay ci stade yi ñuy footballé loolu lépp dañ ko daal di dakkal kon fi mu ne nii Chelsea bu doon football amul kenn ku mën a dagg ticket dem si raane match yi waaye nag lu aju ci wàllum transfert yi muy joueurs yi nga xam ne Chelsea bëggoon nañu leen a jënd loolu yëpp dégg nga maam fi ni mënatul am dañu koo dakkal lu aju ci wàllum jaay ay joueurs tam mënatul nekk jamono yi ñuy waxee ak yéen ndax nguuru Angleterre tere na ko lu aju ci wàllum yeesal ay contrat muy ñi nga xam ne dañ doon waaj a jeexal seeni contrat ngir ñu war ko mën a prolonger loolu yëpp Chelsea mënatu ko kon maanaam lépp loo xam ne daal dafa aju ci activité yi doon dox foofu la ci Chelsea mën nañu wax ne yëpp dafa ko daal di dakkandal ba mu des rek match yi nga xam ne Chelsea war na koo jouer ak joueurs yi nga xamante ni war nañoo jot seeni salaire ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañoo daggan ticket yi nga xamante ne daf leen yóbbu saison bi ba mu jeex loolu rek mooy loo xam ne mu ngi dox jamono yi foofu la ci Chelsea maanaam képp koo xam ne daggoon nga ticket yu nga xamante ni daf la war a mën a yóbbu saison bi ba mu jeex maanaam fu Chelsea di footballé rek da ngay ñëw wane sa ticket dugg seetaan xam nga loolu am na yooyu mu ngi dox mais képp koo xam ne da nga doon xaar Chelsea am match nga war a ñëw dagg ticket seetaan loolu mënatul nekk jamono yi ñuy waxee ak yéen bitig yi nga xam ne nag moom mooy bitigu Chelsea nga xam ne fa la ñu jaay bépp marchandise boo xamante ni ñoom Chelsea ñoo ko moom moo xam ay mayolaak ya ci aju bitig yooyu yëpp dañu koo tëj ci jamono yi voilà kon cam jamono yi Chelsea moom dara doxatu fa lu aju ci wàllu jaay bi ñu ko doon jaay nag mënatul nekk ñoom waa nguuru Angleterre ñoo ko tere teg ci loxo nag kon fekkente ne Chelsea bëgg na continuer activité doon amal foofu la ci Angleterre maanaam ba lépp di doxaat normal ñuy mënta di jënd ak di jaayaat ay joueurs il faut ñu amaat benn licence spéciale boo xam ne moo leen di permettre ñu mën a def activité yooyu mais bu lu dafa nekkoon ci turu Roman Abramovich moom jamono yi nguur gi teg na ko loxo dégg nga te mënatul dox fii ba nga xamante ni dégg nga maam teggi nañu yooyu le
am na nag benn kii di xibaar wala bu bataaxal boo xam ne ñoom Chelsea génn nañu ko di xam ne fii léegi fan yu néew dinañu am waxtaan boo xam ne dina dox seen digganteeg nguuru Angleterre ngir ñuy war a mën a am licence spéciale boo xam ne dina leen mën a dimbale ba ñu mën a continuer bépp activité boo xam ne ñoom ñu ngi ko doon di seetaan si ak lépp loo xam ne rek jamono yi teg nañ ci loxo di mën a signer ay joueurs ak di jaay dégg nga loolu yëpp mu ngi aju rek ci dem ba jëmi jamono nguur gi jox leen licence bu leen koy permettre wala ñu mën a dégg nga maam teggiwaat daan yooyu nga xam ne teg nañ ko ci seen kaw meeg fekk loolu amul moom jamono yi Chelsea football club moom lépp taxaw ba mu des jouer match yi nekk ci seen kanam ak fay salaire joueurs yi dégg nga ak ñi nga xam ne mooy benn yi amoon ay ticket yi nga xam ne daf leen di yóbbu saison bi ba mu jeex ñooñu képp ñooy mën a seetaanti lii rek mooy loo xam ne jamono yi mooy dox foofu la ci Chelsea football club lii nag lu ñu ci jàngee mooy joueurs yi nga xamante ni seen contrat da doon waaj a jeex mooy ku ci mel ne Antonio Rudiger César Azpilicueta ak yi nga xamante mooy Andreas Christensen gi nga xamante ni Chelsea ñu ngi doon am yaakaar ci ne amaan na balaa saison bii di jeex ñu mën a yokk seeni contrat loolu moom mënatul nekk fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen César Azpilicueta xam ngeen ne mook Barça ñu ngi am wax ndax am na 4 kàddu yoo xamante ni Barça wax nañ ko ak moom te it ñu ngi koy xaar ngir saison bi jeex mu war leen mën a dem signer contrat wu ñetti at donte ne fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen loolu yëpp ak yaakaar la bu Barça doon am mais si Azpilicueta mënoon a prolonger ak Chelsea jamono yi dañu gis ne kon fi mu ne nii daanaka Barça gën na avantage wu ci li nga xamante ni moo dal Chelsea ci jamono yi la ki nga xamante ni mooy Christensen bi nga xamante ni moom itam kayiti xibaar yi fan yii ñu ngi doon xamle ne am na accord total ak ñii di waa Barça kon bu fekkente woon ne dem na ba jëmee jamono Chelsea wëlbati seen xel ngir jox ko li muy laaj ba war ko mën a signaloo beneen contrat loolu tam jamono yi xam ngeen ne mënatul nekk Rudiger bi nga xam ne nag moom club yu baree ko bëgg bu fekkee Chelsea bëgg na koo prolonger le contrat am ci jamono yi ñuy waxee ak yéen loolu li mënul nekk kon nag am na ay mbir yu bari yoo xam ne Chelsea mu ngi koy ñàkk ci jamono yi bu fekkente ne dara changé wul mën nañu wax ne dina dund ay jafe-jafe yu méttee métti ci seen kanam ndax joueur buy dem war na am keneen kooku war a ñëw remplacer te comme ñoom tere nañu leen ngir ñu war a mën a jëndaat benn joueur kon dafay mel ni rek kon Chelsea dina dund ay jafe-jafe ci kanam. balaa lii nag nga xamante ni xew na muy wàllum daan yi nga xamante ni nguuru Angleterre def na ko am na benn ci seen sponsor bi nga xamante ni moo gën a fes muy Tri moom mooy compagnie bi nga xam ne moom ngeen di gis di def lu mel ni numéro 3 noonu ci kanamu maillot Chelsea bi ñoom moom dañoo teggi woon li nga xamante ne mooy seen ak ànd ak Chelsea waxoon nañu ne daal nañu suspendre lépp lu aju ci wàllu contrat boobu ñu amoon ak Chelsea football club nee nañu Chelsea nañu dindi Tri boobu nekk ci seen maillot bi te it lépp loo xam ne ni ay seen affiche la woon damu nekkoon ci stade boobu di Stamford Bridge nañu ko dindi ñoom waa Tri kon lii nii rek ay jafe-jafe la woon yoo xamante ni xëy na Chelsea waroon na ko dund ci bëccëgu tey bi balaa daan yi di ci topp kon kii di Roman Abramovich bi nga xamante ne mu ngi doon waxaalee ki ay jëndkat ngir jaay club bi loolu mënatul nekk nguuru Angleterre nag leen na tax muy def daan yi mooy comme xamoon nañu ne Roman Abramovich dafa amoon jege ñaale ak ki nga xamante mooy président wu Russie te it bu fekkente ne jaay na club bi ba jot ci xaalis bi Russie mën na koo dimbale ko ci xeex bi muy xeex lii ak yi mel noonu moo tax nguuru Angleterre teg ci loxo su ko defee njaay moomu dootul mën a nekk te bu jotul ci xaalis bi du am benn doole boo xam ne ñii di Russie dinañu ko am jëmee ko ci xeex boobu nga xam ne ñu ngi koy def ci kaw Ukraine. voilà kon li nga xamante ni moo gënoon a fes ci kayiti xibaar yi mooy loolu yaatu sa club bi mu ngi dund jafe-jafe ci jamono yi ndax bu fekkente ne joueurs yi yëpp dem nañu te signé wuñu yeneen joueurs ndax amuñu licence wala bokk ndigal bu leen di jox ngir ñu jënd yeneen joueurs kon ay jafe-jafe gi ci kanamu Chelsea yoo xamante ni dina doy waar lool.